auzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw bu ñu santee sunu borom bi subhanahu wa taala di seet ne amul benn buur bu dul moom di julli ci ab yonenteem ak ay sahabaam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki Sénégal ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk fu waay nekk ñi ngi leen di nuyu mbokk ñi nga xamante bi ñoo féetee bitim réew di mudu yi nga xamante bi yàlla dafa àtte ñuy daani doole ñi ngi leen di nuyu di leen ñaan di leen ñaanal. gannaaw loolu nag tey jii la ñuy wax ñaareelu guddi gi ci koor ba tey ni ñu leen ko waxee rek ngeen topp téere bi rek di téere bii nga xam ne mooy khouratoul hayni ki leen koy defal di seen mbokk Hadji Malick Gueye ñëwaat ak yéen ci ñaareelu guddi gi rek. waaye comme ni ñu koy waxee rek jamono ju nekk rek balaa ñoo ñëw ak yéen ci Nafila ñu wax leen la cey seen njariñ ca ni ngeen di def bu wér ci koor. ndax koor boo xoolee lekk yi nga xam ne mooy lekk maanaam lekk yi daje boo deful attention ak wéradi da ci am te doomu aadama dafa bari ñu topp seen bakkan te lekk ni muy joxee wér noonu lay joxee ak wéradi. su ko defee tey tomb bii ñu leen di indil ci liy indi ak wéradi bokk na ci jaxase soow, bokk na ci jaxase jën, soow, jën, nen. ñetti éléments yooyu su fekkee ne da nga koo àttee nga dogu yàlla àttee nga def ko ci benn jataay nga lekk ko ci benn jataay loolee mën na la indil jafe-jafe biir. mooy nen, soow, jën. ñu moytu bu koor gi ngoon jotee nga dogu nga lekk ko ci benn jataay nga xam ne ci diggante waxtu wi boole nga ci ñetti éléments yooyu yow mi koy jëfandikoo xamal ne léegi nga am feebar bu nekk ci sa biir. kon ñu def foofu benn point ñu ngeen def attention ci ñetti éléments yooyu. feebar bi mu lay def nag dina la indil biir boo xam ne dafay def air nga xam ne doo téyem njàpp lu bari boobu benn première nga noonu. deuxième bi mooy mën naa def nga am ay saan yoo xamante bi yaa ngi ko war a am ci juróom-ñaari weer wala at nga lekk ko mu daal di def ay saan ci sa biir bi mën na laa indil nag geneen wéradi goo xamante bi du neex a waxtaane waaye boo demee ba bëgg koo lekk te ñett yooyu yëpp nga bëggandoo ko ni nga koy lekkee mooy lu ci nekk soo koy lekk diggante bi nga ko lekkee ak bi nga koy lekkaat na mat waxtu. comme tey boo lekkan nen dem ba ci digg bi nga bëgg a lekk jën diggante boobu na mat waxtu ak fanweeri minute wala waxtu boo yàkkamte ba yàkkamte wala ñaari waxtu. su dee itam da ngaa bëgg a naan soow fekk lekkan nga jën balaa ngaa naan soow mi na nga nekk ba mat waxtu nga soog a naan soow fekk lekk nga jën. kon ñetti éléments yooyu mi ngi leen koy moytuloo muy nen, soow, jën kenn du ko boole ci benn jataay lekkandoo ko. boo demee ci téere sëriñ Soxna bu bii ñu tiim ñu koy wax khouratoul hayni ma ngi ko cay aaye nee na ëpp naa lekk ñetti yooyu di ko lekk ci benn jataay. kon nañ koy moytandiku ndax lam lay andil yaakaar naa ne boo ko xamee doo ko def. kon ñu moytu ko bu baax a baax ndax gàllankoor yam mën a indi ci yow mën na laa indil gàllankoor gu méttee waaw. kon soo ñëwee ci
guddeeg ñaareel gi ñaareelu guddi gi ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk Fatiha ak inaa a'taynaakal kawsara fukki yoon inaa a'taynaakal kawsara fukki yoon juróom benn rakka bu ci nekk Fatiha ak inaa a'taynaakal fukki yoon. Sëriñ Sohaybu nee na soo ko defee gis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala mu jógee fa mu ko doon defee. Sëriñ Sohaybu nee na ku ko julli gis na la jéggal bàkkaaram yooyee bala ngaa jógee fa nga ko doon jullee. Sëriñ Sohaybu nee na te diis na ko bindal tuyaabay junney xaj ak junney umra te it dana am yoolub ku saraxe junney dërëm. est-ce que dana am yoolub ku saraxe junney dërëm. Sëriñ Sohaybu nee na itam dana mel ni ku seeti junney ñu wopp te loolu nit ñi dañ koy fàtte waaye lu am solo seeti dana mel ni itam ci julli gi boo ko defee dana mel ne nga seeti nga junnee ñu wopp. Sëriñ Sohaybu nee itam da nga mel ne ku gunge junney néew maanaam da nga mel ne koo xamante bi dañ laa tàgge nit nga jóg ngir yàlla gunge ko ca kërug mu jëm nee na yool boobu dana ci bokk. dana mel ni misaalum ku ko def junnee yoon. Sëriñ Sohaybu mi ngi koy wax. Sëriñ Sohaybu nee na itam da nga mel ne ku jàng ab kaamil. est-ce que te diis na ko ca bindal itam tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at. est-ce que kon xam nga ne mbokk yi lii ëpp naa tardé ci guddeeg ñaareel gi xam naa ne ñu bamtuwaat ko rek ngir dégg-dégg gi gën a leer. ñaareelu guddi gi ku ci julli juróom benn rakka kon ñetti sëlmal lay doon Sëriñ Sohaybu nee na ñaareelu guddi gi ku ci julli juróom benn rakka kon ñetti sëlmal lay doon. bu ci nekk Fatiha ak inaa a'taynaakal fukki yoon inaa a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saanihaka huwal abtar nga wax ko ba muy fukki yoon. kooku rakka bu nekk loolu nga koy jànge bu matee juróom benn rakka julli ga jeex na. moom la lay wax ne soo ko defee diis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon defee. julli googu ñaareelu guddi gi dafa wax ne boo ko jullee noonu dina la jéggal say bàkkaar bala ngaa jóge fa nga ko doon defee. te diis na ko bindal tuyaabay junnee xaj. diis na ko bindal tuyaabay koo xamante bi dangaa dem Makka dellusiwaat demaat Makka dellusiwaat ba muy junni nee na kon diis na ko ci bindal tuyaabay junnee ku aj Makka. waaw nee na tam diis na ko ci bindal tuyaabay ku umra junni yoon te nee na dina am yoolub ku saraxe junney dërëm. dana am yoolub ku saraxe junney dërëm mel na itam ku seeti junney ñu wopp mel na ni ku seeti junney ñu wopp mel na itam ku gunge junni ci nit ñu dee mel na ni ku gunge junney nit ci ñoo xamante bi dañoo faatu waaye mel ni itam ku jàng ab kaamil ba mu àgg.
waaw mel na ni ku jàng ab kaamil ba mu àgg te diis na ko itam bindal itam tuyaabay bu jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at kon mbokk yi loolu mooy seen guddeeg ñaareel gi di leen wax koor gaa ngoogu ñu ànd ci xel mu dal